mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nangu ngeen ne nag suukar bu ñu ko yónnee ci ndox ba mu dellu ñëw ne leen ko yeggul yegg gi dëgg nag mooy ngeen xam ni seen YouTube bi di AM2 TV di Amdalaay TV li ko tax a jóg ko bokk na ci indi lépp loo xamante ni rek mooy mbirum diine ñu jël nag jàng yi nga xamante ni rek moom la mag yi jàngalee jox la ko ci tarixa tijaaniya waaye tamit lépp loo xamante ni rek di ay waxtaan yu am solo te ruusee ci keppaaru maam El Hadji Sakho Seck lépp rek mu ngeen ko am nag désormais ci seen chaîne bi nga xamante ni mooy Amdalaay TV ñun nag lu ñuy bëgg rek mooy ngeen wéy di abonné bés cloche de notification bi su ko defee bépp vidéo bu daal di dugg rek soxol diine di ngeen ko am mbokk yi su ngeen bëggee dégg daal seen chaîne YouTube bi di Amdalaay TV ñàkk ko connecté wóorul de. وبالحق أنذرناه وبالحق نزل وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا بشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكر وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكر ونزلناه تنزيلا قل آمنوا أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا
بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. Secrétaire d'État auprès du ministre de l'Urbanisme, des collectivités territoriales et de l'aménagement des terroirs, chargé du logement, je vous nomme Momar Talla Ndao, accompagné d'une forte délégation. ci biir délégation bi ñu mun cee ràññee le gouverneur de la région de Kaffrine Serigne Babacar Kane. ci biir délégation bi ñu mun cee ràññee le préfet du département de Koungheul Souleymane Ndiaye. ci biir délégation bi ñu mun cee ràññee le sous-préfet de l'arrondissement de Ida Mouride. ci biir délégation bi ñu mun cee ràññee les honorables députés El Hadji Gueye, Ndeye Awa Dieng. ci biir délégation bi ñu mun cee ràññee le président du conseil départemental représenté par monsieur Koli Diouf Ndaw. ci biir délégation bi ñu mun cee ràññee le maire de la commune de Saly Escale El Hadji Sader Dieng. ci biir délégation bi ñu mun cee ràññee la directrice madame Sina Gaye, directrice de l'ANPEJ. ci biir délégation bi ñu mun cee ràññee le commandant de la compagnie de gendarmerie lieutenant John, le commandant de la 33e compagnie d'incendie et de secours lieutenant Pape Ngom, le chef de brigade régional de l'hygiène capitaine John, le directeur régional de la santé Dr Christophe Kantom, le directeur régional de l'élevage et des produits animaux Dr Moustapha John, le coordinateur régional de la SONAGED Moussa Ba, ak une forte délégation du comité départemental de développement bu Koungheul, chef de service yëpp ñu ngi fi ak tous les maires du département de Koungheul. Chérif Seydina Alioune Aïdara Atidani ibnu Mamadou Habib ibnu Seydina Bachir ibnu Seydina Mahmoud ibnu Chérif Mouhamadou Habib ibnu Chérif Cheikh Tidiane Chérif. gan yooyu ñoo ñëw ci ndigalu ministre Momar Talla Ndao ñëw pour la cérémonie officielle devant représenter le chef de l'État et son gouvernement. kon damay jël kàddu gi jox ko le maire de la commune de Saly Escale El Hadji Sader Dieng kàddu gaa ngi. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد الفاتح الخاتم والهادي إلى صراط الله مستقيم وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بالهدى
ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare itam. di njëkk di nuyu di ziyaar sunu xalifa bu tedd bi jóge Algérie ànd ak une forte délégation ñu ràññee ci ambassadeur bi. di nuyu di ziyaar Seyd Alioune Aydara ak njabootam yépp. di nuyu monsieur le ministre Momar Talla Ndaw, di nuyu monsieur le gouverneur, le préfet du département de Koungheul ak le sous-préfet de l'arrondissement de Ida. di nuyu bu baax le maire de Ribo Escale Madiama Seck, le maire de Koungheul Aline Badara Ly, le maire de Fass Cekkeen El Hadj Gaye, le maire de Ida Mouride Mor Seck, les honorables députés El Hadj Gueye et Ndeye Awa Dieng. di nuyu chef de service yëpp yi fi teew. di wax alhamdulillahi rabbil alamin bi ñu yàlla mayee fekkee ak tal ren, ndaxte ñetti fani kokoto yi dafay événement religieux boo xam ne c'est international. bépp këru diine bi nekk Sénégal wala bu nekk ci région de Kaffrine rek am nga fi dal. ñu di leen di dalal bu baax fii ci commune Saly Escale. di leen masawu coono, di leen ñaanal yàlla jàmm ji mu leen fi indee mu gunge leen jàmm jooju ba ngeen fekk ji seeni njaboot. kokoto nag barabu ñaanukaay la, bon ku fi ñëw da nga tàllal sa loxo ñaan. monsieur le ministre, ñoo ngi lay gërëm bu baax ci sa teewaay ci sa taxawaay yépp, parce que lu ne daj nga ko ci pour kokoto. yónnee fi sa ndimbal, yónnee fi sa doole, jël sax sa téléphone di woo service yu bare ci état bi. monsieur le gouverneur Serigne Babacar Kane, tey mooy sa njëkk bi ñëw kokoto, yàlla bu mu nekk sa mujj bi ñëw, ndaxte lu ne daj nga ko ci jël sa téléphone di woote, woo waa DMTA, woo ñi ñëpp ngay woo chaque jour di laajte fan la ndigal yi toll pour que nag lépp jaar ci yoon. noonu leen ko mën a waxee ci le préfet Souleymane Ndiaye nga xam ne guddeeg bëccëg mi ngi doon woote di woo comité d'organisation pour laaj leen lan moo manqué ñu def ko. monsieur le gouverneur ma seedeel le sous-préfet de l'arrondissement de Ida, ba ñu jàppee kokoto ba léegi bés bu yàlla sàkk ñëw na fi seet fan la liggéey bi toll. ndigal yi ngeen ko joxoon, engagement yi ngeen ci jëloon lépp yàlla dimbali na leen ba lépp mat na. danaa gërëm bu baax Flexo ci xéewal ak ndimbal yuñ defal dëkk bi yépp. di gërëm bu baax Senelec, ñu ànd ak ñoom ñu taal lamp yi. gërëm bu baax service d'hygiène ñi nga xam ne def neen saupoudrage yu dëkk bi. gërëm douane, mais di gërëm surtout la gendarmerie nationale à travers la personne du commandant de la brigade de gendarmerie de Koungheul Mamadou Aw. sa disponibilité, woyofam ak seetlu lépp loo xam ne jaaru ci yoon mu teg ko ci yoon, du tey rek lañu ko wan waaye wan nañu ko ci anam yu bare ci commune bi ak ci département. les forces de l'ordre depuis ñetti fan wala lu ko jiitu sax ñu ngi fi. lieutenant bi jógee Kaffrine ak ay éléments ñoo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant.
gan gi ñu am tey mu jiite képp kuy tiijaan nekk ci àddina tey Kokoto am neen lu kenn amul Sénégal am neen lu kenn amul région de Kaffrine am neen lu kenn amul ñoo ngi lay ziar bu baax di la gërëm di la sant di la gën a tàllalaat sunu ay loxo nga ñaanal Sénégal jàmm ak Afrique monsieur le gouverneur ndigal yi nga joxe woon lépp matal neen waaye gërëm la rek leen di def ak sant bon man sama kàddu du ci bare di gërëm ñëpp di sant ñëpp luñ fi def ak luñ fi jëf nekk doom ak nekk taalibe képp moo tax ñu def bon ñoo ngi gërëm ñëpp ñoo ngi sant ñëpp wasalaam. Monsieur le maire de la commune de Saly Escale ci jataay bi ñu ngi fee ak monsieur Jim Dramé délégué général en charge des affaires religieuses ñu ngi fii ak l'adjointe au préfet du département de Koungheul madame Maymouna Baldé ak l'adjoint au sous-préfet de l'arrondissement de Ida Mouride Alpha Mayoro Ndiaye kon damay jël kàddu gi jox ko président comité d'organisation monsieur Babacar Sall kàddu gaa ngi الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الوجود وعلي السهول صلى الله عليه وسلم السلام عليكم mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi waaye ñu sant yàlla di wax alhamdulillahi rabbil alamin di ko waxaat di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin dellu di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin ci li nga xam ne moom la ñu yàlla defal te nga xam ne nekkul loo xamante ne dañ ko sàkkul suñu bopp waaye yàlla moo ñu ko cërale ku toll ni benn arab yi jógee ko Algérie bés yi jaral ko mu ñëw Sénégal rek waxuma mu ñëw Kokoto waaye mu ñëw région Kaffrine waaye ñëw Sénégal rek loolu dafa nekk xéwal boo xam ne kenn mënu ko fàggul sa bopp yàlla moo la koy jagleel jox la ko kon dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin ci loolu ginnaaw bi ñu sant yàlla ñu ngi koy nuyu nag di ko masawu coono yi nga xamante ne moom la jànkontol ba si ci dëkk bi di masawu yi tamit surafa yi nga xam ne ñooy ay doomu baayam te mu fekk leen fii ci Sénégal te ñëw di leen jàppale ci bés bi nga xam ne ñoom ñoo ko bokk mu nekk seen bésu maam loolu dafa nekk loo xamante ne wax dëgg yàlla sant yàlla la ñuy def di ñaan yàlla dañ ko muurloo ci jàmm bi jaaye nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Seydina Seydi Ali bi nga xam ne moo nekk xalifa Serif Mahamadul Habib ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziara di nuyu njabootu Serif Mahamadul Habib yëpp di la wax ne la ñun dañoo nekkoon ci wàllu administration bi di ko dox ak yéen lëkkaloo ak service yu bare ci ndimbalu yàlla nag yàlla dimbale nañu ba nga xam ne coordination bi nga xam ne moom la ñu seqoon ak ñoom nekk na coordination boo xamante ne bu rafet la kenn ku nekk jëmmal na la nga xamante ne moom lañ dëlante woon ak yow def nga ci sa kemtalaay kattan rafetlu nañ sa taxawaay ak sa teewaay ak sa jëf ndax it wax dëgg yàlla kenn ku nekk loo deful ci bés bi rek yàlla dafa dogal fekk amuloo ko wala mënuloo ko waaye du sa ñàkk bëgg a def loolu nag ñu ngi la koy seedeel boo ñëwee fii ñu xamal la ne loolu mooy li nga xamante ne mooy bi nga xamante ne jàppoon nañu bés ba fële ci Xourdaan lañ ko jàppee woon nga xam ne mu nekk 6 février ak 7 8 nga xam ne février lay doon yàlla dafa dogal nag booba ci boppam la ñu ñëw nag wax ko sous-préfet bii nga xam ne moo nekk sous-préfet arrondissement Ida Mouride mu kontaan ci lool bëgg ci lool waaye tamit nag mu ne nag incha allahu loolu dina def pexe woote CLD pour ñu fexe waajal bés bi ci teel loolu nag def na ko woo ay chef de service am yëpp ñu daal di ñëw délocaliser sax fi nga xam ne fa lañ ko waroon defee ci bureau waaye mu ñëw indi ko fii ci bu san Kokoto ñu defee ko foofu loolu nag ku ne xam na administration li muy doxee daf ñu waroon woo ñu fekki ko waaye moom moo déplacé wu ñu fekk si ñi ndax bëgg bés bi réussir ci noonu nag bi mu defee loolu la defee bind rapport bi la ñu waxoon yëpp nga xam ne dañu évalué woon ba pare wutaati ay perspectives yoo xamante ne moom lañ bëggoon ñi nga xam ne moom lañ mooy suñu doxalinu ren
mu jox ko préfet du département bu Koungheul muy monsieur Souleymane Ndiaye moom tamit la même chose noonu la defaat mu daal di bi mu jàngee rapport bi rek automatiquement ci la organiser benn CDD délocaliser ko indiwaat fekk ñi fii ci bu sant Kougouta pour mbir mi nga xam ne ñi war a fekk yëpp yaatal ko dëgg yàlla Kaffrine Serigne Babacar Kane moom mi tamit mu woote CRD foofu ci Kaffrine yàlla dogal moom mi tamit bu dégluwaat ni mu nekk CRD bu mucc ay poñ par poñ la ko jàng jox kenn ku ne service bu nekk ak lépp li nga xamante ne préfet jaaroon na ci mu dem mu jàngal ko mu dellu ci jaaraat service bu nekk jaar fi nga xam ne foofu nga war a jaar yàlla dogal tamit loolu itam bi ñu tënkee loolu yëpp moo nekkoon CRD bu mujj bi nga xam ne ci la ñu tënkee région yi nga xamante ne ñoo jëm ci ziar bi yàlla dogal bi ñu defee loolu ba pare ci la ñu topp nag di def suivi bi moom gouverneur ci boppam suivi bi moo ko yore loon boppam waaye di joxe ay directives ak ay xalaatam yoo xamante ne bëgg na mu doxee loolu kon loolu yi tamit ñu ngi sant bu baax a baax monsieur le maire moom it wax dëgg yàlla daaw bi ñu dajee fii doon def cérémonie officielle bi dafa jëloon engagement yu fort yoo xamante ne wax dëgg yàlla ñun xalaatoon na ne du ko réaliser waaye yàlla dimbale na ko ci kattanam mu réaliser ko mooy miir de clôture bi nga xam ne moo am fii fi ñuy jàngee alquran yàlla dogal na moom moo ko def te loolu itam bu ñu ko gërëmee nag dañuy gërëm équipe municipalité bi yëpp parce que bu ñu wootewul woon budget boobu du ko mun def kon nag ñoom ñoo ko jàppale pour mu mën a réussir loolu kon ñu ngi koy sant di gërëm membre bi kon équipe municipale bi nga xamante ne moo nekk Saly Escale yëpp di leen sant di leen gërëm ci taxawaay yi nga xam ne moom la ñu taxaw service yi nga xamante ne nag ñoom la ñu amoon soxla pour ñu jàppale ñu ci liggéey bi gannaaw bu monsieur le gouverneur jàllee monsieur le préfet jàll monsieur le sous-préfet ak monsieur le maire de la commune de Saly Escale ak les honorables de député muy honorable Aladji Gueye ak honorable Ndeye Awa Dieng ñoom kenn ku nekk def na fi taxawaay bu mujj ayib lépp li nga xam ne moo war député ñu ngi koy def di plaider pour bés bi ñu mën ko réussir ndax ñu ngi jàllale information yi nga xamante ne moom la ñu yaakaar ne mooy defar bés bi moo koy taaral ñu ngi ko yóbbu assemblée nationale di ko relayer di ko plaider nag ni nga xamante ne noonu la ñu ko war a défendre loolu nag ñu ngi leen ciy sant bu gërëm di leen ci gërëm bu baax a baax réccuwuñ li nga xamante ne moom lañ leen fale parce que taxawaay bu mat sëkk la ñuy taxaw assemblée boo gisee département Koungheul amuñu complexe ci assemblée nationale parce que ñi ñu fal dañu mat li ñu leen fale ñu ngi fay dox lañ fa war a dox ñu ngi koy jëmale tamit aussi ñu ngi leen di sant ci loolu di leen gërëm ba bu baax a baax di gërëm yi tamit nag DC Babacar Ndiaye ak PCA Amadou Diallo moom it wax dëgg yàlla bés yi nga xamante ne mu ngi jege si bi mu jege si boobu daf ko fekk xam na tennis la nekkoon waaye tamit ñu ngi doon jokkoo ci téléphone pour moom itam muy wax xalaatam ci ni nga xamante yàllaa ko dogalul waaye bëggoon na indi Ousmane Sonko mu fekkee si bés bii nga xamante ne moom la ñu amal fii ci cérémonie officielle bi waaye yàlla dogal na loolu itam yàlla moo ko dogalul waaye def na ci pexe yi mu ci waroon def yëpp di gërëm force de défense et de sécurité muy gendarmerie nationale indi nañ fi effectif bu am solo boo xamante ne wax dëgg yàlla liggéey nañ fi liggéey boo gisee liggéey bi yombee nii seen taxawaay la waaye tamit commencé wuñ ko tey rek depuis ñuy commencé organisation manifestation yu mel ni ñu ngi ci jàppale waaye nag ki nga nekk commandant brigade bi nga xam ne moo nekk fii muy monsieur Aw moom tamit wax dëgg yàlla ku ubbeeku la ku yaatu la koo xamante day déglu nit ñi waaye tamit day jàppale nit ñi ci seen soxla ñu ngi koy gërëm bu baax di gërëm ñi nga xam ne ñoo koy jàppale parce que tamit bu joxe ordre te defuñ ko it waaye yaakaar naa ne li bëggoon du ko mën a am waaye mu ngi joxe ordre waaye ñu ngi koy def ki nga xamante ne moo leen yilif capitaine bi nekk Kaffrine aussi tamit dafa joxe ndigal bu mat keroog bi ñu demee ci CRD bi wax ne incha allah rabbi dinañ taxaw ba lépp lu ci war a am incha allah ci wàllu sécurité dinañ ko taxawee li nga xamante ne waa gendarmerie ak sapeur pompier ñoom it ñëw nañ fi di sensibiliser nit ñi waaye am fi taxaw mat sëkk service d'hygiène ñoom it ñëw nañ fi ci ndimbalu maire aussi jox na leen produit waaye ñëw nañ pomper dëkk bi avant te tamit après incha allah dinañ ko pomper waat waaye ñëw nañ encore di sensibiliser nit ci li nga xamante ne mooy produit yi nga xamante ne dañu périmé waaye itam yi nga xamante ne waruñu ko jaay ñu bañ koo jaay mooy waa service d'hygiène waa Eaux et Forêts ñoom tamit ñu ngi fi waaye tamit sant nañ leen bu baax a baax ci yombal gi nga xam ne moom lañu yombal piquet yi nga xamante ne moom lañ doon wut ci àll bi te tamit wax dëgg yàlla añu ci benn jafe-jafe ñu ngi leen di gërëm taxawaay bu mat sëkk lañ fi def dinañu gërëm nag waa douane ñaari brigade yi fi nekk yëpp foog ñu gërëm leen lii tax ñu leen di gërëm dañ leen gërëm loo xam taxawaay bi ñu taxaw ku nekk xam na ne service di douane dafa nekk lu jafe ci ziara Koungheul bi ndax ñii fi ëpp ci pèlerin yi jógee ko fii dañuy jógee ci frontières yi di
di jàll frontière yi waaye lieutenant kon capitaine Ba bi nga xamante ne moo nekk Koungheul daf maa woo téléphone jox ma ne ma waxuma dimbal li ma leen di dimbale pour yombale leen kii bi mu yónnee ma 15 000 francs ne ma incha allah ngeen jëndee ko ndox dinañ ci jàpp te képp koo xamante ne ziar moo la tax a jóg incha allah dinañ ko jàppale ba mu yegg si te duñu am benn gàllankoor waa Makka Guy aussi tamit la même chose noonu lañ def waaye ñu ngi joxe passement fële ca frontière u Xosnaan ba nga xamante ne ku soxla sa formalité foofu ngay jaar boo jégee frontière bi foofu ngay jaar def sa ay formalité loolu nag dafa nekk loo xamante ne lu am solo la waa police frontière ñoom it ñu ngi woote bu baax a baax ne ñu ngi def yombal ci li nga xamante ne moom la ñu sàkkoon ci ñoom ñu ngi koy def bu baax a baax di bàyyi pèlerin yi ñëw ci kaw li nga xamante ne moo leen di ci jàmm waaye tamit gannaaw bu ñu defee seen ay saytu képp koo xamante ziar moo la tax a jóg incha allah amul fi benn problème yëgawuñ benn problème waaw waa Sénélec aussi ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que depuis boobu léegi ñoo ngi fiy ñëw indi nañu ay lamp waaye itam ñu ngi monter lamp yeeg yu mel noonu Sonatel aussi dañ leen gërëm bu baax a baax parce que indi nañ benn antenne boo xamante ne mooy jàppale antenne bi nga xamante ne moo nekk fii pour réseau bi mën a baax waa Sodifitex il faut que ñu gërëm leen ñoom tamit ndax tamit ñoo indi bâche yi ñoo koy delloo ji waaye itam du at bii rek lañ koy def nañ ko ci at yu bëree bëri région médicale muy waa santé ñoom it ñu ngi fi indi nañ poste avancé yoo xamante ne yu bëree bëri indi fi ay ambulance di faj nit ñi gratuitement te it wax dëgg yàlla loolu nekk na liggéey bi ndimbal loo xamante ne lu am solo la SONACED ak ICGE ak FERA ak cadre de vie ñooñu ñëpp def nañ seen liggéey département bi la ñu organisé ñu ñëw fii di def setal loolu tamit ñu ngi leen di sant ci taxawaay boobu monsieur le maire Alioune Badara Ly wax dëgg yàlla kooku moom bu ñu ko santee sax moom dañ ko waroon jox kàddu rek mu sant nit ñi waaye moom doom la ci kër gi waaye lépp la ci kër gi indi na fi ndimbalam am na fi taxawaay bu mat a sëkk boo xamante ne wax dëgg yàlla loolu moom ni ma ko waxee noonu rek la moom moo war a sant nit ñi waaye du ñun ñoo ko war a sant waa Flexio ñoom tamit ñëw nañ fi indi fi ay borne fontaine yoo xam ne privé la waaye tamit monté nañ compteur yi nga xamante ne moom moo jël ci réseau bi maye fi juróomi fan yoo xamante ne dañ koy naan gratuitement te duñu fay loolu tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax waa urbanisme ñoom tamit ñëw nañ fi jàppale mairie bi ci natt mbaar yeeg yu mel noonu loolu tamit wax dëgg yàlla liggéey la boo xamante ne soxla woon nañ ko te am na solo trop waa CSA aussi tamit jàppale nañu ci ceeb joxe nañ fi une tonne ceeb boo xamante ne wax dëgg yàlla dimbale nañ ko sëriñ bi mu nekk loo xamante ne moom itam lu jàppale nañu la waa RTS ñoom tamit ñu ngi fi ñu ngi couvrir manifestation bi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax waa presse locale bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax ñoom waaw dëgg la waaw mais service boo commencé il faut nga yëgli waaw kii presse locale bi il faut que ñu gërëm leen parce que gis ngeen organes yi fi nekk yëpp daanaka ñu ngi couvrir manifestation bi te ñu ngi koy tasaare ku ñëwuloon te am gant yaakaar naa ne doo am dara lu la ci te ñu ngi koy waajal depuis bu yàgg ba léegi ñu ngi koy def madame Socé Diop Diong moom tamit indi na fi ndimbalam ñu ngi koy béggee bu baax a baax wax na am na yu ñu ko sollicité moom it nee na dina ci am beneen taxawaay boo xamante ne bu mat sëkk lay doon parce que fii ku nekk xam na ne monsieur le maire def na miir bi waaye tamit dañ ko war a mbaar ba nga xamante ne ku fi ñëwati yii yëpp duñ ko uti dafay nekk loo xam ne lu ñu wan ginnaaw tey ñun ci conseil départemental am la ñu woo kon nag loolu tamit comme monsieur le maire def na lii moom itamit dañuy sàkku ci moom tamit ñu fexe lii nga xam ne dañ koy xat bu ëllëgee jamono bu ñu amee yeneen partenaires yoo xam ne dañ koy pavé tamit ñu soxlaat nañu loolu di sant yi tamit nag bu baax maire Idda Mouride Mor Seck du ñu dëj di ko sant parce que wax dëgg yàlla moom mooy coordonné liggéeyu Mor Fayinte bi at bi nga xamante ne moom la fi Mor Fayinte njëkk a def juróom-ñetti bis ku nekk xam ne kuy jàmm yàlla am na boo soxla sa bopp war na am fooy dem loolu nag Mor Fayinte def fi juróom-ñetti dus moom moo ko doon coordonné lamp yi nga xamante ne aussi moom la ñu taal fii ñoom ñoo koy installé di ko leeral pour nit ñi mën a jàng ci guddi gi jàng ci bëccëg bi kon il faut que ñu sant leen gërëm leen bu baax a baax di sant Mor Fayinte moom itamit indi na fii lu bëree bëri ci nag waaye tamit gis nga tànt bi yëpp dafa wax ne moo leen di toggal di ko servir nga xamante ne daf leen di jox loo xamante ne ñuy seen dund yëpp moo ko yore kon ñu ngi koy sant ci loolu di ko gërëm di gërëm nag Alaaji Mor Seck li ma waxoon ci Badou lay waxaat ci moom Alaaji Mor Dieng foog ñu sant ko parce que wax dëgg yàlla moom tamit moo fi dugal robinet jëlee ko ca dëkk ba indi ko ba fii nit ñi di ci naan di ci jàpp di ci sangu di ci def lépp te yamalewul kon foofu ren jii fi mu nekk ni indi na fi ndimbal yónni na fi délégation bu am solo ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax
monsieur Madiama Seck moom tamit dinañ ko gërëm bu baax a baax a baax a baax moom tamit doom la ci kër gi taalibe la ci kër gi indi na fi ndimbalam ñëpp gis nañ ko wax dëgg yàlla jàppale na ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñu koy sant di ko gërëm di ko ñaanal bu yàlla nay man bi gën a yokk barke yonent bi kon yaakaar naa ne du ñàkk mu am koo xamante ni tudduma ko waaye lii laa jot a tënk te temps bi mu ngi dem loolu nag bu fekkente ne am na koo xamante ne tudduma ko na ma tuddal boppam xam ne képp koo xamante ne da ngay xalaat di wax rek boo moytuwul dina am loo xamante ne doo ko motal kon ñu ngi leen di sant bu baax monsieur le ministre ñu ngi lay gërëm bu baax di la siyaara bu baax di la ndokkel sant ndaw bi rek moo yàq liggéey bi waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamante ne ñëwoon nga daaw ñëwaat nga ren waaye nag yow moom dañ lay yóbbante balaa ñu laa sant di la gërëm dañ lay yóbbante suñu soxla yoo xamante ne yaakaar nañ mën nga ci dara te itamit ci yow lañ yaakaar yàlla jaarale ko ci sa loxo nga mën koo faj muy yoonu bay bi depuis ziar bi commencé ba léegi ñu koy jooy te yaakaar nañ la ci pour nga jotali ko fa nga xamante ne dafa la war a yegg maison de jeunes maanaam këru gan wala résidence Surafa yi loolu tamit dañoo soxla loolu nga taxaw ci bu baax a baax parce que wax dëgg yàlla dayo bi ziar bi ak Surafa yi ni ñu toll bay jóge Algérie di ñëw di fekkee si kii war nañu nekk foo xamante day méngoo ak fi nga xamante ne foofu la ñu war a nekk loolu nag yemale wuñ ko ci monsieur le ministre wala gouvernement képp koo xamante ne bonne volonté nga ñu ngi lancé appel lépp loo ci mën ñu paamee fii wutal résidence Chérif bi loolu tamit incha allah rabbi ñu ngi sant loolu ñu ngi koy ñaan ko sàkku ci ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekk di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum gannaaw bu ñu la yóbbante nuyoo ci président de la république ak ministre de l'intérieur xam naa ne ñu gàttal parce que jotaay bi yàgg na lool te kilifa yi ci boppam dañu am yeneen obligation yi ñu war a wutu leen ci kon dama jël kàddu gi jox ko El Hadji Ahmed Ndiaye président daayira Tijaan yi kàddu gaango xanaa kàddu sant yàlla rek la ñuy def ak santale yàlla mbokk yi ndax liñ war a wax ci wàllu organisation bi Seydi Aboubacrine mi wax na ko donte liggéey bi Surafa yi ñoo ko jël teg ko ci suñ loxo dénk ñu ko waaye fenn fu ne am na ku ñu fa nekkal kon ci wàllu organisation bi fii ci Saloum Seydi Aboubacrine mi moo ko yore rafetal ko kon lépp luñ fa war a wax rek wax na ko moo tax ba ñu ngi sant yàlla ci gan gu mag gii nga xam ne moom lañu yàlla baaxee répété waat sant li ko dalee ci président de la république ba ci suuf ndax ni ko Seydi Aboubacrine waxee kenn ku nekk la ca doon sa wàll ci liggéey bi rafetal nga ko def nga ko ak pas-pas tabaarakallahu bu xam ne biir na rawatina nag gouverneur bii nga xam ne muy Seydi Aboubacrine Kane dëgg-dëgg mi ngi fay doog a ñëw waaye liggéey bi jàpp na ko ak loxoom jàpp na ko ak xolam ba bépp service boo xam ne war nay wax ak yow wax na ak yow te it kenn ku ci nekk ba mu waxee ak yow mi ngay bàyyi xel la nga xam ne yow mën nga ko rateeg moom kon ñi ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Shaitan rajim, bismillahir rahmanir rahim. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Paix et salut sur le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, sur sa famille et sur ses nombreux compagnons. Excellence, honorable autorité administrative, politique, religieuse et coutumière, illustre invité venu de la République algérienne démocratique et populaire, chers guides religieux, chers fidèles, mesdames et messieurs. C'est avec une immense joie, une profonde émotion et un sentiment de haute considération que je prends la parole en ce jour solennel au nom de Chérif Ali Aïdara, Khalife général de la Tariqa Tidjane, en Afrique au sud du Sahara, pour souhaiter la chaleureuse bienvenue à l'ensemble des autorités sénégalaises ici présentes, ainsi qu'à nos illustres hôtes venus d'Algérie, terre bénie où est partie la lumière de la Tariqa Tidjane vers l'Afrique et le monde. Nous exprimons une mention toute particulière à la délégation officielle algérienne
envoyé par son Excellence le président de la République algérienne démocratique et populaire, conduite par le calife général mondial de la tariqa Tidjane, son Excellence Chérif Sidi Bel Arabi At-Tidjani, dont la présence honore profondément le Sénégal et confère à la ziaré annuelle de Kokoto une dimension spirituelle, symbolique et diplomatique de tout premier plan. Excellences, Mesdames et Messieurs, permettez-moi d'adresser au nom du Khalife du Sénégal et du comité d'organisation nos remerciements sincères et appuyés aux plus hautes autorités sénégalaises ainsi qu'à l'ensemble des services de l'État, décentralisés comme déconcentrés, qui n'ont ménagé aucun effort pour accompagner, sécuriser et faciliter la tenue de cet événement. Votre engagement constant illustre l'attachement de l'État du Sénégal aux valeurs de paix, de tolérance religieuse, de dialogue et de fraternité entre les peuples. Mesdames et Messieurs, la ziaré de Kokoto, marquée par un retrait spirituel de 3 jours, constitue un moment privilégié de recueillement, de purification intérieure et de ressourcement spirituel. Elle invite chaque fidèle à renforcer son lien avec Allah subhanahu wa ta'ala, à approfondir l'enseignement de Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu et à s'engager davantage sur la voie de la droiture, de la paix et du service désintéressé de l'humanité. Excellence, au-delà de sa portée spirituelle, cette rencontre fraternelle entre les communautés tidjanes du Sénégal et de l'Algérie revêt une importance diplomatique majeure. Elle rend hommage à son Excellence le président de la République algérienne démocratique et populaire, Monsieur Abdelmadjid Tebboune, en reconnaissance de son soutien constant, de sa vision éclairée et de son engagement pour le rayonnement du soufisme et de la confrérie tidjane en Algérie, en Afrique et dans le monde. Elle symbolise la solidité des relations historiques, culturelles et spirituelles entre nos deux pays et constitue un cadre privilégié de rapprochement entre les peuples sénégalais et algériens, unis par la même voie spirituelle et par des valeurs communes de paix et de fraternité. Mesdames et Messieurs, à cet instant précis, nous magnifions avec respect et reconnaissance la mémoire de feu Chérif Abdou Moutalib Tidjane, qui a su faire de ce retrait spirituel de Kokoto un véritable cadre de communion internationale, rassemblant des fidèles venus de divers horizons autour des idéaux de la tariqa tidjane. Par sa vision, son accompagnement et son dévouement au service de la voie tidjane, il a contribué à inscrire cette ziaré dans une dynamique d'ouverture, de fraternité et de rayonnement spirituel au-delà des frontières. Qu'Allah le Très-Haut agrée son œuvre, accepte ses efforts au service de la religion et élève son âme aux stations sublimes de ses illustres ancêtres. Amen. À travers la tariqa tidjane, le Sénégal et l'Algérie disposent d'un levier puissant de diplomatie spirituelle, capable de renforcer la coopération bilatérale dans les domaines religieux, culturels, éducatifs et sociaux, au service de la stabilité, mais aussi au service de la concorde entre les nations. C'est pourquoi nous formulons le vœu ardent que cette ziaré de Kokoto soit un point de départ pour une coopération renforcée et durable entre les communautés tidjanes de nos deux pays, dans un esprit de respect mutuel, de solidarité et de fidélité aux enseignements de notre illustre fondateur. Je ne saurais conclure sans transmettre à l'ensemble des participants les salutations et les bénédictions du Khalif du Sénégal de la tariqa tidjane, Chérif Ali Haïdara, qui invoque Allah, le Très-Haut, afin que cette ziaré de Kokoto soit une source de bienfaits, de paix et de rapprochement entre les cœurs. Qu'Allah raffermisse nos liens fraternels, consolide l'unité de la communauté tidjane, bénisse nos guides religieux, protège le Sénégal et l'Algérie et fasse de cette rencontre un jalon durable de coopération spirituelle, humaine et diplomatique entre nos deux peuples frères. Je vous remercie de votre attention. Ndiaye, président de la Daïra Tidjani. Kawul kalaami ma xalla wa dala wax ji rafet na lool wa tasimu jami'an wala taxaraw ñun ñëpp nañ may ci buum yàlla gi kon nañu àgg ci cappaat yi ñuy jox kàddu gi ki nga xam ne
tey moo fi wuutu son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye wuutu son premier ministre Ousmane Sonko wuutu l'ensemble des membres du gouvernement. Je me remets le ministre secrétaire d'État auprès du ministre de l'urbanisme et des collectivités locales chargé de l'aménagement du territoire en charge du logement. Je me remets Sall, lui également Babacar Sall, du nuyu monsieur le maire de la commune de Saly Escale ak maire yi nga xam ne teew nañ fi yëpp ak taalibe yëpp kenn ku nekk ñu lay nuyu bu baax di la sant ñëw bi ñëw fi nag ñëw bi nga xam ne moom moo ñu war tënku ci ndigalu président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mais tënku aussi ci turu le premier ministre Ousmane Sonko teewal fi gouvernement bi yëpp di wax rek li xew fii le gouvernement le président de la République def ci bàyyi xel daf ko yitteel moo tax matukaay yëpp ak lépp lu nga xam ne war na état bi pour que sunu gan yu tedd yi ñëw dal bu mucc ay mais aussi mën a dem ak ñëw le président de la République taxaw na ci pour que gan yu tedd yi ni ñu war a dalalee gan tatagal ko mu mat mu mucc ay loolu yëpp président de la République def na ko pour wax ne ndajoon yi nga xam ne dus région bi kese moo fi daje mais Afrique moo fi daje président de la République bàyyi na ko xel bu baax a baax donc ñu sant ko ci loolu di wax rek ndaje mi ndaje mu am solo la mu nga xam ne dafa weesu mbirum diine kese dafa weesu mbirum ñaan mais liñ daan intégration des peuples ndaxte ñi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllum intégration politique nangu nañ ne intégration des peuples moo jiitu intégration